salaamaaleykum YouTube tey nag ñu ñëwal leen si mbir mu am solo ci wàllum li ngeen di gis nii ci wàllum noonu ñi nga xam ne nit da leen ni noonu di leen jugal fu ñu toll ba noppi teg leen fitna goo xam ne moo xam ne noon bi lay jugal ci mystique la wala noon bi nga xam ne da lay jugal ci doole ki nga xam ne dañ koo noonoo ki koy noonoo daf ko ëpp doole wala daf koy noggatu fu mu toll wala daf ko noonoo ci loo xam tegu ko fenn ndax moo bëri ci jamono ji nit ki da lay gis rek bañ la bëgg laa yàqal sonal la wala mu lay buntu xatal waaw kon incha allah ñu àgg ci. bu ko defee ñu ngi leen di nuyu di leen santaat bu baax di leen wax jërëjëf bëgg nañ ci yéen loolu di santaat ñi nga xam ni ndax retour yi neex nañu lool retour question yi neex nañu lool retour avis yi dañoo neex ñu leen ciy sant nag di leen wax ni yéen rek a baax yéen a waral ñuy góorgóorlu du def suñu kéemtalaay kàttan rek di leen indil saa su ne bés bu ne ay njëriñ yu am solo. ndaxte li fi mag ñi bàyyi daf ñu doy waaw bu ñu jéggaan ni di wuti fenn ñu jéggaan ni di wuti fenn ndax suñu mag ñi liggéeyal nañ ñu ba ko fi waaw li ñu fi ba nag nañ ko génnee ñëpp mën koo jot waaw ndax te moyen ni léegi ña ngi fi moyen yaa ngi fi moyen de communication yi bari na tubaab bi liggéey na ci lu bari kon ñun tubaab bi liggéey na moyen yi kon ñun nañu jël moyen yi ñu jëfandikoo ko génnee xam-xam bi bàyyi xam-xam bi ñu dugal ci ruq yi ndax li nekk ci bàyyi buñ ko génn amul benn njariñ waaw ndax nit moom li mu fi bàyyi li ci gën moom mooy xam-xam bi nga xam danga koy ban nit ki jël ko di ci jariñu wala di ci jariñ njabootam wala di ci jariñ boppam ndaxte am na solo waaw ñi ngi sant yàlla nag bu baax xam nga bokk ak ay nit même liggéey fu ñu toll danga naan la lii day dama koo defoon nit mu toll fii te dañuy ñaan yàlla dafa dogal ñooñu ay ñaankat lañ di jëfandikoo ñenn ñi asraar lañ gën a mën ñenn ñi alxuraan lañ gën a mën ñenn ñi côté sungu fag leen te terewul seen bi la ñuy jël di ko jariñoo ndax loolu rek lañ doon ñaan ndaxte nit moom nit buy wàcc ci jàng rek mooy màggen na ba maxe waaw waaye moom tànk yaa ngeeg sa bakkan rek jàng du wees kon nag ñu àgg si mbir yi ñu ngi wax nag ñi nga xam ne dañoo bees seen bi ñu abonné bàyyi xel nag vidéo bi abonné leen bàyyi xel vidéo bi ndax bii bëgguma waat ngeen di ma ci laaj waaw dama bëgg ngeen bàyyi ci xel concentré wu waaw bàyyi ci xel lool ndax vidéo bi dafa am njariñ waaw bu ñu noppee si loolu ngeen abonné like vidéo laaj seen question si commentaire waaw like bi mooy tax ñu xam ni vidéo bi soxla ngeen ko wala bëgg ngeen ñu jéem a defaat lu ni mel waaw si la ñuy gisee vidéo yi nga xam ne te dana gën a yokk suñu góorgóorlu waaw incha allah kon nag ñu àgg ci liggéey bi bu ko defee tey kii ñu leen indil limon tey kii ay puso la waaw ay puso yi dañoo bokkul waaw loolu nag sababu liggéey bi la kii wëñ gu weex ak wëñ gu xonk ak wëñ gu ñuul lii kan moo mën a wax ni lii mën nga nekk dëkk Wakaam lii suñu borom dogal na dëkk lu mu développé moo xam ba Europe la moo xam ba Italie la moo xam ba Espagne la moo xam dëkk tubaab bi nga nekk moo xam dëkk Afrique yi nga nekk waaw lii jafewut am waaw ñu ngi leen di ñaan nag ngeen abonné bàyyi xel vidéo yi ndaxte loolu am na ci solo waaw ndax njariñ ñi bëgguñ mu raw benn doomi Sénégal waaw bëgg nañ njariñ ñi di leen fekk fa ngeen nekk ngeen di jël di def di gis waaw di jariñe ci waaw ndax loolu daf see am solo bu ko defee da ngay wut lii boo ko amee ba noppi nga wut puso yi kii ñaari puso yu mag la ñaari puso yu ndaw ak benn puso bu mag waaw moom ngay ut boo ko amee nga wut limon léegi da ngay jël puso yi boo jëlee puso yi nga ne bismillah nga jam ci digg bi xam nga dafa am nit ñoo xam ne dañuy nekk ci kër walla ñu nekk ci famille jël seen àdduna gi dugal ko ci fitna ñoom pour ñoom bu ñu deful fitna rek bokkuñ ñoom waaw jël nag ña nga xam ne seen yoon nekku ci xëy gont moo leen ñor yow nga bëgg jël famille bi rek otage leen teg leen ci fitna yow sa bopp rek égoïste dëgg la waaw loolu baaxut égoïste dëgg la jël famille yow foog ni yow yaa ko war a contrôler
yàlla moom nit ñi moo leen di contrôler. nit ku nekk nan nga tal sa bopp na nga def yow li la warloog nit ñi waaye bul xool la nga xam ne moo warloo nit ñi ak yow. loolu du samay waxi sëñ Tuubaa la waaw ak sëñ Bàmba dafa wax lu am solo. xoolal la nga warloog nit ñi waaye bul xool la nit ñi warloog yow. sëñ Tuubaa dafa xam àdduna te xam doomi aadama. ndaxte jël ay nit rek def leen otage ci famille di leen finnaal loolu baaxul moo tax tey ma indi secret bi boo amee ku lay finnaal ci sa famille bul wax dara. jigéen nga amoo doole bul wax dara. góor nga amoo doole sa mag la sa rakk la day naan sàngara wala dafay dem di la bul wax dara. wala dafa am poste bu baax la lay jaay bul wax dara. yow daal doo tooñoo waaye danga aar sa bopp ci moom ak finnaam. waaw nit dangay am fu la man duma ci xeex dëgg du lu ñuy yëkkati ngànnaay ci suuf rek. waaw te mbàccal looy gi rek dangay am jàmm ndax dafa am nit ñoo xam ne finna la ñu bëgg yooyu amul solo. àdduna finna yoru ko. bu ko defee gis ngeen pousse yi ni ma ko jamee bu mag bi gis ngeen pousse yi ni mu nekkee nii nga koy liggéeyee. bu mag bi mooy nekk ci digg bi mooy jóg. nañ leen wax nag na ngeen koy defee ak fa ngeen koy yóbbu ak fa ngeen koy sànni. waaw te ngeen a bàyyi vidéo bi xel. amaguma noonu kenn du ko wax de këlay finnaal doo xam sa lan la. wallahi mën na li waaj naan la lay rey doo ko gis sa ginnaaw la lay dikkee. wallahi mooy noonu. waaw yàlla nañu ci yàlla musal nag. di ñaanal yàlla képp ku amul képp ku nekk ci jàmm rek yàlla na yàlla gën a yokk jàmm. ndaxte finna ku ci nekkul xamul finna. bu ko defee nga jël sa fas nag bu leen ci kenn nax. bisimilahi am arrahmaani am arrahimi am nga pas gaa ngi ni. bisimilahi am arrahmaani am arrahimi am nga pas. bisimilahi am arrahmaani am arrahimi am nga pas. léegi pas nga sa ñetti pas gi nag noonu rek lay demee. bisimilahi am arrahmaani am arrahimi am. waaw am na ñu koy defee bisimilahi mucc waaye yaa ci xam bi nga bëgg. bisimilahi mucc arrahmaani mucc arrahimi mucc waaye bisimilahi am arrahmaani am arrahimi am noonu lañ jëlee secret bi noonu lañ koy joxe waatee. waaw bu ko defee nga jël nag sa limon jël sa pas gi. waaw pousse yi nag yi ma jël pousse yi daal nañ ëppante. waaw pousse yi nañ ëppante. pousse yi moom bu la si kenn nax nañ ëppante. boo ko fasee ba noppi nga daal nag jël nag fa nga koy sangatoo mu di ndab li. waaw xorom bi dafa ñëw di woon xorom baa ngi nii nag si ndab li. da ngay jël ndab li nga def si xorom. boo ci defee xorom nga jël kii ndox mi nga def nga yëngal ko moo xam loxo nga ciy dugal moo xam tànk nga ciy dugal. xam tax bi ma fa joxe woon sama yaay góor yi dañ naan nan nga koy defee ba sa loxo du ko mën a laal. wallaahi dafa fekk dafa mbir mu nekk ak la muy laaj. waaw mbir mu nekk ak la muy laaj. waaw ndax kooku da nga koy yureeku rek. waaw mooy ca poftan baat kii xob yi li mooy ñi nga xam ne nag gisuñ vidéo boobu maa leen di wax dem leen ngeen xool ko. ndaxte vidéo yi même ñi nga xam ne premier vidéo yeeg yëpp da ngay dugg ci chaîne bi nga xool yëpp ak ñaari chaîne yu bees yi maa ngi leen di wax ngeen abonné fa. am na programme yu ñëw de te bëgguma mu raw leen. am na njariñ am na solo. bu ko defee nag ngay doot li nag jël nag sa kii. waaw kon nag wax naa leen li nga xam ne moo fi ne. waaw dem leen abonné foofu. waaw bu ko defee nag nga doot di jël nag sa limon gi ak sa pousse yi nga daal di def kii. boo ko ci defee na tooy xepp rek. sangoo ko benn jotaay. fa nga koy sangoo da ngay jonkan. boo ko sangoo jonkan da ngay jonkan. boo jugee da ngay fuddu laa la wax waxuma la nga jug rek jug dem. boo jugee da ngay fuddu mooy nga booy door a yeewu ni ngay def. am na ñoo xam ne faaw nga expliquer ba mu leer nañ ñu mën a comprendre. dafay xaw a kii. fuddu mooy boo jugee da ngay jug ba da ngay jonkan. boo koy sangoo da ngay jonkan nga sangoo ko. doo ci ñaan dara doo ci wax dara da ngay jonkan. boo jonkatee nga sottee kooko. doo jël sa loxo yi sax di ko kii da ngay jonkantee ko nii nga sottee kooko. bu amee fu tooy baax na jonkanaan nga sottee kooko nga jug nag boo jugee taxaw
fi nga ko sotteekoo noonu rek da nga koy sotteeku rek jug taxaw nga fudd waaw ba sa yaa xam sa yax yi dafa fort ak yëpp waaye fuddul rek waaw boo jugee bu ko defee nag sangu nga ba noppi waaw boo sangoo ba noppi nga daal di nag ñëw nag si daj dëpp gi léegi pousse yi dindi nga benn ñaar ñett léegi nag xam nga foo koy yóbbu ci géej wala boo amul géej nga dem ci siyaan boo amul siyaan mais na doon foo xam ni nga dem si dex waaw boo amul dex nag nga dem si marigot yi waaw marigot yi ngay dem waaw bul ko def nag ci teen kenn du ko def ci teen waaw danga koy def foo xam ni siyaan ngay dem marigot foo xam ne ndox mi bëri na lañ la wax xóotaay bi soxla wuñ ko ndox mu bari lañ la wax waaw boo fa demee boo demee ba jub ni tey moo xam géej la comme nañ dem si exemple géej moo xam siyaan la moo xam marigot la moo xam nu mu mënti doon maa ngi naan marigot te boo ma ne woon luy marigot ma xaw ma ko waaw kii bu mu ci mënti doon waaw tey boo demee ba ci siyaan boo àggee ba ci siyaan gi kon tey wala ci géej gi da ngay jël bii nga ne yow diw yaa xam fépp foo génnee sa njàq rek sa tiis wax si la nga xam ne moom la teg yëpp waaw ak sa final ak lépp loo xam ne mën nga ma ko yaa ngi ma koy def te neexuma moo xam sax bu la neexee nga tudd jëf ci boo naanatee sa sàngara ñëw boo bul ma final wala waxal la nga bëgg yëpp waaw boo demetee nangam ak naan waxal la nga bëgg yëpp mu dindil la ko ci fitna nga ëf ko ci pusa bi nga jël pusa bi sànni ko mu dugg bu dijj bi ngay sànni si digg bi nga daal di dem sa côté gauche waxuma la droite de sa côté gauche ngay dem nga daal di téewaat bi waxaat ci la nga bëgg waaw yaa xam benn même wax ji sax mën naa soppeeku waaye du ci daal la nga bëgg mu musal la ci nga ëfaat ko ci nga sànni nga dem nag nga doot di nag dem sa côté droite rombaat fa nga commencé woon danga koy rombaat boo ko rombaatee ngay door a jot nag sa droite booy door a agsi yaa xam côté boo ñëwee booy door a agsi rek taxaw nga si digg bi yaa xam penku nga jóge yaa xam soog nga jóge booy door a agsi taxaw nga si digg bi waaw boo leen gisee explication yi damay bëgg mu leer nga doot di jëlaat nag pousse bi nga xam ne moom côté gauche nga ñaan si nag na nga xam ni moom it la bëgg nga bëgg mu musale nga sànni ko mu dugg ci ndox mi dugal nga yëpp nag léegi ci ndox mi nga wàññeeku boo geesoo yàqu ko boo nanga meeg nang yàqu ko nga wàññ da ngay dem foo xam ne ni nga koy def moom boo noppee da ngay xool foo xam ne day tooy fu ñu nugg rek moo xam pot de fleur la moo xam suufi ndaal la moo xam fu ñuy jàppoo la nay tooy rek moo xam lu ko tooyal nag moo xam sax foo xam ne ndox rek ka fay jaar wala ñu fay sotti ndox soo yoon nekkul si ndox mi mu doon bañul dara waaw nay doon fuy tooy tout le temps rek bu ko defee nag foofu ngay jël nga gas fa nga dugal ko fa nay sedd rek yow seddaay rek nga soxla bul ko dugal nag ci frigo ñoo xam ne moom loo leen ne benn rek faaw ñu ëppal ko dañ lay woo waxaat la yow ay ree sax da lay bëgguñ loolu dañoo bëgg mbir ngay gis lu baax jarul muy bari waaw mag ñi noonu lañ seen secret daanu bari waaw. ay vidéo bi loolu la woon di leen ñaanal yàlla defal leen sutura ak tawféex musal leen ci pexe noonu te it defal ñu jàmm ak tawféex def si réew mi jàmm ak tawféex ndaxte loolu rek lañ mën a ñaan ndaxte jamono métti na te suñ borom ñu ngi ñaan yàlla moom mi nga xam ni mooy def tawféex mu defal ñu tawféex ñun jullit yëpp defal ko mboolee mi jullit ak suñu doomi réew yi nekk si diaspora bi ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen sutura ak tawféex defal leen mucc gu ànd ak mos ndax ñooñu lañu war a gën a dolli ñaan ndax lu ñu am fii lañ koy indi kon nañ leen di ñaanal te di leen bàyyi xel ndaxte foofu suñu borom dafa dogal seen coobare yóbbu leen fa rek dañoo war a dem jëli indil ñu waaw ndax fu ñu toll ñoom ñoo ngi xalaat ci ñun kon ñu nit fu ñu toll nañ xalaat ci ñoom kon tey vidéo bi loolu la woon di leen ñaanal yàlla defal leen xéewal kon ba beneen yoon incha allah.